docteur Ndey Binta Ndiaye ma ngi nek bureau bi ñuy wax bureau prise en charge ou division lutte contre le sida et les IST bureau prise en charge suñ ko waxé moy bureau bi nga xamné moy jappalé ñi fajj alors nga delsi wat ci waralon ndaje bi tay li waralon ndaje bi tay moy dañu amone luñu tuddé projet nak xeyna ñu ma gëna dégg wala dañu mako tékkil bo xamné def na ñetti at projet bi nekkon pour jappalé xalé yi nga xamné dañu dund ak doomu jangoro VIH projet bi daf ñu dimbali ba nga xamné lepp lo xamné ki nga xamné da fay fajj daf ko wara xam projet bi dimbali nañu bañ am ko moy li ñi wax na référentiel de formation moy lepp lo xamné pour former nit ki la pour teunk pour ki ko la tagat ko bu mu gëna xam lan moy jangoro VIH bu mu gëna xam naka lañuy fajé jangoro VIH bu ko xalé amé lool projet bi daf ñu dimbali ñu am projet bi tamit dafa jappalé xalé yi nga xamné dañuy dund ak VIH té néw doolé mu jappalé len ba nga xamné ku daan ñew faju daf lay rembourser transport mu jappalé len ba nga xamné seeni bilan seeni garab yi nga xamné du ARV yi programme bi joxé projet bi jappalé len ba ñu am donc projet bi loolu la fi nekk won ñet at yépp yi fi def alors tay ji tamit delsu wat nga ci yenn défi yi ngeen wara relevé tamit jank wax nga ci problème de dépistage nekk problème bi nga xamné tamit ba tay régler wuñ ko wala tamit amna yenn njéxital est ce que mën nga delu wat ci wa dañu wax problème dépistage mom moy ñu gis xalé yi nga xamné dañuy dund ak doomu jangoro dañuy gis né Sénégal buñu waxé ci témèr bu nekk ñi ñi gisagu motagu ñu juroom fukk moy genn wal gi gisuñu leen kon loolu bari na te xalé yaangi fi suñ leen téelu la gis dañuy febar su boba sen njabot dañuy def ñaari fan ñetti na ñogu leen hôpital ndax dañuy daal nek ay xalé yo xam dañuy faral di fi bo te buñ leen téelé gis nak garab bi amna fepp ci Sénégal muy centre de santé muy poste de santé garab bi amna fepp ci Sénégal garab bi kenn du ko jënd garab yi tank nit ki mu ngi koy jël febar bu ko teural du ko am donc garab bi kon amna ñuy ñaan wayjoo di nga xamne xeyni dañuy ragal turu febar bobu ba nga xamne so len waxe kay nga depuis sa dom ñu ragal ñu xamne que ne febar bobu legi bu ñuy fajj la am nañu garabam garab bi gratuitement lañ koy joxe centre de santé poste de santé yep amna te suñu télé gis xalé bi mu ne amna ko ñu tel ko fajj da koy dembele ba nga xamne dina magga kon moromam yep dem jangi ko moromam yep tekki ko moromam yep dund ba téra ay wëjëon kon moromam yep ñuko ñep di ñaané ñaata tout tank la projet bi jël en charge projet bi jël na ay en charge lu tolok djunni ak djuroomi témiru xalé yo xamné ñi ngi won ci djuroom ñenti région ci Sénégal alors projet bi mu nekk ñetti at est ce que mën nga ben yeen bilan bu positif ngeen ci gëna tiré ak yeen problème yi ngeen doon jankontel ci walum gis xalé yu yor fièvre bek ak naka ngeen leen di naxtanalé ba mën leen jox une prise en charge bu wër alors gis xalé yi xam nga xalé du indi ko hôpital xalé wayjuro moko indi hôpital donc ñun dañuy wax rek pour wayjur yi indi sen dom yu hôpital te ku indi sa dom hôpital su le wa hôpital ñi naan sage femme infirmier wara docteur bi gisé xol sa dom ne la ndax mën nañ ko defal test bi nga nangu ndax ni ñi défé test diabète di jël mak ñu xolal sa tension su nekké xalé ñu xolal drépanocytose xolal benen fièvre xolal benen fièvre non lañu wara nango ñuy xol VIH ci dérétu xalé tamit ndax febar la bo xamne su ko xali bi amé suñ ko télé gis fajj ko comme nima wax sank rek day mag ci jamm li jang ci jamm meuna tekki tera ay wayjuram merci beaucoup.